ci ñeenti dërëm ak 30 ci takk can moom li gën a néew fixé nañ ko waaye li gën a bari fixé wuñ ko bu la neexee nga joxe fukki milliards bu la ko jaralee te nga am ko waaye li gën a néew moom la ñu fixé bu mu yées mukk rubu dinaar ndax liñ ci jublu na nekk loo xam ne dana jëriñ ki ñuy maye te moom moo ko war a lekk ci loxoom lañ ko war a teg kon lu bon na ko mat mbubb wala sër wala loo xam ne dana ko mën a jëriñoo fii ci jamono yu yàggul am na ci ñi nga xam ne ñi ngi def ak farlu di def ijtihaad ñu takk ko ci juróom-benni téeméer man ci jamono yooyu ko ñooñu takkee ci juróom-benni téeméer dama ne li dal sama xel daal ñaari junni ñu dem jamono bi xaalis bi di fi gën a ñàkk solo ci Sénégal ba mujj dévaluation ñëw ci man li xam ne daal dana dal sama xel xam ne daan man bu ma ko doon def li may nangoo joxe te du ma ko nangoo wàññi ci sama xalaatu bopp fukki junni moom du ko yées yi ci des nag mooy aada yi li ñuy wax affaire waru garak lekku ndeek may gu jëkk ak ndekku baay may yooyu yëpp moom ñoo ko moom seen affaire yi bopp la bu leen neexee def ko bu leen neexee bañ ko waaye li nga xam ne mooy xàq yàlla nga xam ne benn la ci ponki sëy nga xam ne bu amul sëy gi mat mooy can googu nag mën nay bor masalan bu dee ñaari téeméer nga dawal ci fukki dërëm li ci des nga di ko jox waaye nag sib nañu nga bañ a dawal dara lépp di bor wa yukrahu nikaahu bil muajjali illa iza ma kaana ma muajjali faw nga am loo ci dugal ne nag ñi ngi koy topp nangam loolu bor lay doon boo ko fay xam waaye faw am lu dugg lu dul noonu sii bi dana wéy dana dagan waaye ànd ak cibeel sib nañ ko. kon defe naa laaj boobu leer na ci wàllu can gi kon mbokki daayiratu Touba Vicenza ñu ne ngeen dem ca kaar ba ndax far ngeen lijjantiku Touba Vicenza léegi kii dafay laaj mu ne ndawal gi ñu lekk ñun fii ci réew mi ànd ak ahlu kitaab ñoo koy rendi mu ne ndax ndawal googu dagan nañu lekk ko wala déet. waxoon nañ ko démb de ne woon naa yéefar yi nga xam ne jotoon nañu ay téere niki nasraan yi ak yahood yi na seen ñooñ diine di rendee bu ñu ko rendee jullit mën na ko lekk bu fekkee nag ñoom nit ñi ñoo rey seen reyinu bopp woo xam ne wu ñaaw la ku moom lay taxa lekk leneen moo lu dagarul moo koy taxa lekk ndax dafay dal di araam xam ngeen ne xaleel ak jigéen sax seenu rendi dagar na bu ñu leen xamalee nañ koy defee si imam Malik sib na ko nag waxoon nañ ko démb waxoon nañ ko waaw kii dafay laaj waaw julli tak sam jotagul des na xaw naa son deman kii dafay laaj man huwa sul qarnayni waaw ba tey wa man hum yaajuuj wa maajuuj sul qarnayni ak ñan ñooy yaajuuj ak wa maajuuj zul qarnayni am zul qarnayni du woon yonent Seydil Hadj Malick Sy waaw kon mbokk yi ngeen dimbale ñu ngir yàlla déglu tuuti rek ñu àggale li ñu fi indi woon ñun ñëpp waaw mu daal di jeex ku ne mën a dellu ci yitte ngeen déglu ñu tuuti rek ndax am na ci laaj yooyu am na solo te danañu jëriñ ñun ñëpp ñu koy déglu dem ak dikk bi daal waaw ndax dem ak dikk bi day metti kii dafay laaj mu ne ndax Sul Qarnayni ab yonent la woon ak kan mooy Sul Qarnayni ak kan mooy Yaajooja ak wa Maajooja ñooñu ñooy ñan Zul Qarnayni gis nga ashalul masalik borom maa ngi doon wax sax Sidi Hadj Malick déedéet dama jaawale ashalul masalik moo ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya Iskandar am na ñoo xam ne moom la ñu teg Zul Qarnayni mooy Alexandre ci tubaab moo sanc dëkk boobu ci Égypte ñuy wax Alexandre moomu Macédoine la dëkkoon al Maqduni notoon na réew yu bari li tubaab di wax sage maanaam xakim la woon ñenn ci ulama yi teg nañ ko ne mooy Zul Qarnayni waaye ci ay tegtal rek lañ ci am
leeru leen ndax Zul Qarnayni keneen la woon wala kooku la ndax Zul Qarnayni lu jiitu bu yàgg kooku la woon wala ku ñëwagul la yooyu yëpp bu ci nekk am na ci ñu ko wax ci ulama yi ndax Zul Qarnayni sax jëmm la joo xam ne mën nañ ne mu ngi nii muy jëmm la wala déet wala dafa mel ne li ñuy wax Masih Dajjal wala yeneen. sax da nga bëgg a wax dara waaw ma àggale rek tuuti ñu laaj bi nan la sax Zul Qarnayni lay laaj ndax ak yeneen ci woon wala déet. waaw Zul Qarnayni moom li gën a lëng ci wax yi mooy du woon yonent wàllu la woon maanaam hakim la woon sage. Yaajuuj wa Maajuuj dañuy wax ne les prophètes parlent en parabole wala hyperbole yonent yi seen wax dañ koy taawil léeg-léeg duñ ko dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ sax nahnu ma'ashira al-anbiya umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim nun mboolem yonent yi suñu borom daf nu digal nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi soog a wax ak ñoom ngir ñu mën a dégg li ñuy wax. Yaajuuj wa Maajuuj dama cee wax daanaka lu mat ci fukki conférence ci ay laaj dañ lu ñuy taawil leen maanaam buñ seetee charte yi ñuy lëkkoon yëpp daanaka dafa ñëw ci jamono yu ci bari nag nit ñi dañ koy séenoo noo xam ne demewul noonu ndax dañ koy jël à la lettre maanaam harfiyan fekk na mooy tax duñ ko gis waaye li ñu waxoon ci mujj jamono yëpp ak jamono ñu wax ne ci la Yaajuuj ak Maajuuj di génn yëpp yenn ci bari mënee si caa àgg waaye daanaka rek soreetul wala ñu nga ca. kon ni ko sëriñ bi waxee rek def na ci ay conférence waxtaan na ci lu bari ci Yaajuuj ak Maajuuj ak. léegi benn laaj la ñu waaw benn laaj ci des kon yu bari am na fi solo waaye waxtu yi moo ko mayewut kii dafay laaj ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa suul fahmi loolu lañ bëgg sëriñ bi leeralal ñu ko mu ne lu ci Cheikh Ahmadou Bamba jublu. mu ngi ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaahatal fata wa suul fahmi ñuulug yaram du tax nit ki gàtt xel wala mu am ak tuuti ci ndoxe wala mu ñàkku dégg boroom xam-xam yépp xam nañu ne nit ku ñuul ak ku weex ak ku jaune ñooyam réew moo ci dem suñ yeboo ñuul suñ yeboo weex suñ yeboo jaune da nga fa fekk ñu jub ak ñu dëng fekk fa ñu am xel ak ñu gàtt xel fekk fa ñu yeewu ak ñu yeewoo di ko fekk fa ay boroomi xam-xam yoo xam ne kenn rawu leen fekk fa it nit ñu réer ba fa réer yam ñuul moom du lenn lu dul jeexitu tabia bi li ñuy wax les rayons ultraviolets nun ñi dëkk ci réew yooyu jëng xatul istiwa bu ñëwee suñu yaram day réagir di pigmentation boobu mooy ñuulal yaram wi ci ni ko boroom xam-xam yi wax loolu jotewul ak nit ki boppam bi fees ak yuur am structure ba ca war jotewuñu dara mën nañu nag ne réew dana tardé dana avancé retard bi ak avancement bi mu ngi aju ci ay circonstances ak histoire taarixu réew mi fi mu jaar xam ngeen ne buñ seetee ne wolof yi lu yàggul la ndax daanaka wolof boo ci seet mu am maami làkkat sunu langue bi mën nañ ne yàggul jote gunu woon amit civilisation bu sax fenn xam ngeen ne suuf si nit ñi ba ñuy tàmbalee ñëw ci àdduna jékkiwuñ jékku fees àdduna pàkk bu nekk ay nit ne fa déedéet ñii ne Afrique la ñu njëkkee ñii ne Inde léegi ci archéologie yi maanaam ñi nga xam ne dañuy gëstu di def ay iktishafaat ñu ci gën a bari ci nit ñi ñuy sulli di fab seen yax di ko def ci rajo carbone 14 xam ñaata at la am ci suuf dem nañ ba gëmandi ndax gëmandi laay wax ndax science day dox rek
léeg-léeg dana toll fi ba mu yàgg mu weesu ko ñu gëmoon nii ba mu yàgg leneen dikk dindi ko wala mu changé ci tuuti wala mu yokk ci wala mu wàññi ci ñu ne Afrique la xam ngeen nit ñi fu ñu gën a baree ci la civilisation bi gën a jundoo gën a màgg fu ñu gën a néewe buñ dëkkee ci gott yi maanaam àll yu lëndëm yi dëkk ak ndogment yi ñuy daw di nëbbatu garab yi lëndëm duñ jot a daje ba di sottantey xel ba di science xam dara ba di bind climat u béréb jaww ji dana am ay jeexit yu muy def ci nit ñi ni ma waxee woon sànq ni muy jeexitale ci couleuru nit ki deram noonu lay jeexitale ci jikkoy nit ki buñ seetee muqaddamatu Ibn Khaldun les prolegomènes ak wala nu lire benn philosophe 18e siècle bu ñuy wax Montesquieu nu gis température béréb ak climat ni muy jeexitale ci jikkoy nit ki ak ci yuuram ak ci yu bari béréb yu tàng yi nga xam ne ulama yi dañuy wax ne li ci gën a bari ñi fiy dëkk xalaat ëllëg du leen faral di yombe noonu jeng jëm ci po tabiiyan daf leen di day gën a bari lu mu not ci ñoom waaye loolu lépp day indi ay wuute tuuti ci ay jikko ak i defiin ak i faggu ak ñàkk a faggu waaye mën a wax ne réew sàngam ñoo gën a am xel réew sàngam mënula am bu seet ne doomu aadama yi ci kaw suuf yépp mën nañoo ànd am na réew yu jiitu seen morom ci kaw histoire yàgga mbooloo nekk mbooloo di découvrir maanaam di def iktishaaf ay xaqaa'iq maanaam ay réalité di ko mettre en application di inventer waaye loolu ay circonstances moo koy maye ñi dëkk ci réew yoo xam ne inondation yi day bari wala naaj bi di tàngaay di metti trop wala ay ndogment di leen ci wala ay daay di leen dàq duñu seen civilisation lu jafe màggal la te lu yéex a sosu la ay détails la yoo xam ne moom it buñ ci duggee day gudd ba bare wante nit ki yaramam ñuul na tekkiwul ne benn nit weex ci weex bi mu weex kii ñuul mën na ko gën a jege yàlla wala mu gën koo am xam-xam wala mu gën koo ñor wala mu gën koo ñaw wala mu gën koo sawar wala mu gën koo dara fekk na nag aada yi diine yi façon dundin yi climat yi ak bërëbu suuf si nature suuf suñu dëkk mën na leen a wuutale ci lu bari waaye doomu aadama yépp buñ seetee structure seen yuur duñ ci mën a conclure mukk ne nit ku ñuulaayu yaram doomu aadama seen ak yowut sax day dox ndax gis nga buñ seetee Cheikh Sidiya radiyallahu ta'ala muy teggi sëñ Tuubaa fi wax neen li ali habibillahi fadlun wa suladun wa izzun tarifun kulla hiinin wa mutladi fama darra mubyad alxalaiq minhum wa aadabuhum lawnun alayhinna aswadu fama darra mubyad alxalaiq minhum wa aadabuhum lawnun alayhinna aswadu mu di ko tagg ba ne melo wu ñuul wi ci seen kaw yaram lorul seen jikko yu rafet yi ak seen teggin yu mat yi bu doon jamono bi duñ waxee noonu ndax léegi weesu nañ foofu xam nañ ne nit ku ñuul du càggee nit ku ñuul nit ku weex gën a dara lu dul ci taarix rek Afrique ñi ci dëkk ni nature bi mel ak ni mu demee rek ak nit ñi niñ ci yéex a baree niñ yéex a dajaloo loolu dong moo indi wuute yu bari ak climat bi lire leen l'esprit des lois ak yeneen yi nga xam ne Montesquieu bind na ko wala ngeen lire muqaddamatu Ibn Khaldun les prolegomènes rek yëpp da ngeen gis ak yeneen téere yeneen ak yeneen da ngeen gis ne doomu aadama yi mooy doomu aadama yi waaw barci waaw wax dañ ñëwoon sax ci benn laaj boobu la ñuy yem waaye dañoo amaat beneen boo xam ne dafa mel ne dana yitteel ñu bari ci ñun lépp a ñu yitteel waaye ñuy segg toujours rek benn par benn bii moom dafa yitteel lool ndax ki ko bind dafay laaj diggante jëkkër ak jabar lay laaj seen diggante ndax seen kenn ci ñaari wàjjuru ñooñu am na droit
tàggale seeni way dencante yooyu te ñoom ñaar d'accorduñ ci lan la ci lislaam wax wala suñ ko defee ndax lislaam teg na ñooñu mbugal mum leen war a mbugal wala yeneen mbir daal yu ci xew. waaw diggante jëkkër ak jabar sharia daf koo tëral def ay charte ak i sabab bu fekkoon ne léegi qaadi daf fi am na diggante yoo xam ne qaadi ci boppam moo koy tas buñ ko yëgee comme xaali yi atte amul ndey ak baay mën na remplacer xaali ci ay béréb kon nga xam ne am na cas yoo xam ne ndey ji wala baay ji sañuñu yoon mayu leen ñu tas ko am na cas yoo xam ne war nañ koo mën a tas léegi su fekkente ndey moom mënul tas ndax ki takkay tas ci wàllam la ñuy tase xaadi ji sax buy tas benn daf koy tas ci passé wala mu tas ko ci lu dul passé seet leen fiq téere fiq yi ki nga xam ne léegi sëy bi ku góor ki dafa am foo xam daal fa la mën yem ci biir am na foo xam ne bu fa tolloo ku jigéen ki am na droit ci moom ne day tas bu demee wax bu ko waxee àttekat bi rek daf koy tas mooy am lu dagg ci moom ba ca genn wàll ga am na si daal yu bari yoo xam ne neexul wax noonu waaye léegi bu fekkee ne cas boo xam ne léegi waa ji du joxe dund te dafa dëng day dëkk ci sàngara kii du ko gis buñ demee dañ koy tas bu ko xaadi ji dee tas bu xaadi amul waajur góor ki moo koy war a tas bu fekkee ne dafa réer kenn xamatul fu mu nekk du yónnee du bind du téléphone kenn xamul ci moom dara moom lañ tuddee al mafqud itam mafqud ak ki nga xam ne dañ koo jiiñ ne daal mënul doxal xabaar bi dana ci am loolu moom kaa yu bari daf ci am kaa yi nga xam ne moom xàqu ku jigéen ki daf ci aju da nga sañ na dañ wala yaayam wala baayam ki réer moom dañ koy soddal moom it dig moom daañu ko yéex a doon waaye nag soxnaam daañu ko maye mu sëyi ab diir la am ki nga xam ne itam dafa mënul daal mooy ki may wax moom it faw ñu toppatoo ko ba mu sax bu saxee nag foofu ku jigéen ki dañ koy tànn loo bu fekkee ne jubu ne ko moom mu bëgg a toog kenn du ko tere ndeyam ak baayam amuñu droit ci tas ko bu fekkee nag tasa ko gënal ñu tas ko léegi daal dafa bari kaa lool am na kaa yoo xam ne moom bu dee lor jigéen ku jigéen ki lor ju bir te ku góor ki mënuñu koo jubbanti jaarale ko ci yoon gannaaw yoon daf koy tas bu ñu demee ci àttekat ba xaadi ba bu xaadi amul léegi jullit ñi ñooy seen xudaa ci bopp dañ koy tas kon waajur wi am na droit wu tas ko ci kaw dañuy woo ay seede ñu saxal li ñu wax ba mu wér ne lii lu am la ñu xam ne lii day lor ndaw si te mënu koo wéyee ñu dindi sëy bi waaye nag du tëb rek ne diw neexuma tas naa sëy bi mënul nekk muy ku góor ki muy ku jigéen kenn sañu ko ci ndax benn ku góor ki tey mag mën na xam loo xam ne xale bii sëy xamu ko tey njëriñam xam na ne lii mooy njëriñam mu leer ko te ku jigéen ki xamu ko loolu moo tax dana am kaa léegi daal mën na am waaye ay kaa yu baree bari la dañ koy seet dañuy seet ba xam ban kaa la kaa bu ci nekk dañuy seet la ca war bu ca tas waree ñu tas ko ak ki koy tas itam ak na mu koy tase. waaw jeex na waaw wala wax benn dernière question boobu. dernière ba tey ci boobu la. waxtu laa ngi def waaye ñu ñaanante. même ci boobu question la sëriñ bi moom mu ne ndeyi ndaw sa ak baayu ndaw sa ak baayam moom ak yaayam ñoo def loolu waaye moom bëgg na jabaram it bëgg na ko te d'accordul ca la ñooñee def loolu lañ laaj seen atte ñoom ci lislaam lu ñoom tooñ nañ leen dañ leen a tooñ bu fekkee ne xaadi fi amoon dañuy maanaam li ñuy wax porter plainte dañuy dem clamé bu ko defee xaadi jee koy seet nag ndax faw ñu seet illa yi tax ndey kii ak baayam ak ndey kii ak baayam ndaxte ñeent ñu bokkul lépp mën naa am ñu am seen raison boo xam ne moo tax ñu bëgg mu tas bu defee xaadi ji mooy seen raison bi lan la ndax daf leen di woo ñu taaj leen ñu toog kenn ku ci nekk wax ñu dégg nag ndax lii kon yoon tas na ko wala yoon tasu ko kon